أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV, ci seen émission xam sa diine mu baaxoo am ajuma bu jot ci 21h. ginnaaw bu nu sante sunu borom mi nu may ñu fekkee di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi, di nuyu mboolem jullit yi nu jàkkaarlool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn. fu ci waaye mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. di ñaanal way dawli yi sunu borom subhanahu wa taala yal na leen doole jéggal te yërëm leen, yokk seen leer. ñi caabi féete ginnaaw yal na leen yàlla génne te bu nu génne yàlla bu nu fa delluwaat. borom soxla yi te mënunoo nelaw yal na nelaw ba biddanti. mbokk yi xam naa bu ko defee rek ñu dellu siwaat ci suñu émission bi nga xam ne ngi tudd xam sa diine, ànd ak koo xam ni duma leen ko présenté, yéen a ko doon laaj, rawatina ajuma bi passé la fi jógee. bi fi jógee ngeen di demandé waat naa dafa war a ñëw, muy Serigne Makhtar dëkk fëri ca caaro yi, ñu gën koo xam ci muy borom xam-xam, boole xam-xam yu bari. muy am na xam-xamu sariya, mais am na xam-xamu asrar, mais am na xam-xamu firi gént, am na xam-xamut jamono. doon koo xam ne ku am expérience ci addina bi ni muy doxee ci fànn bu mu ci mën a doon rek sunu borom subhanahu wa taala may na ko ci. xam naa bu ko defee rek dama koy jox mu daal di dugg rek daal di nuyoo, incha allahu ñu commencé. bu ko defee nag képp koo xam ne am na loo xam ne war na ko laaj, moo xam ci géntam wala ci lenn loo xam ne jaaxal na ko ci feebaram, incha allahu rek numéro baa ngi affiché, boo ci wootee moom dina la ci jàppale. bu ko defee imaam ñu dalal la ci sa biir kër di la wax bisimilah, nga nuyu say mbokk, nuyu waa télé bi, nuyu mbooleem jullit yi jàkkaaroog yow di leen seetaan. waaleykum salaam wa rahmatullah. auzu billahi l-samiil aliim min ash-shaytaani r-rajiim. bismillahi r-rahmaani r-rahiim. alhamdulillahi alladi hadaana li haadaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabi ajmain. wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki téléspectateur Jama TV, seen mbokk Muxtaar Ñaan moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baal wàq, di ziyaar mboolem ñi nga xam ne ñoo na ci télé bi di ko doxal, rawatina njiit li mooy Seydi Wuri Ba. di nuyu oustaz mi nga xam ne borom xam-xam la, jàngkat la, jàngalekat la, di tasaare xam-xam, tasaare diine lislaam, di tasaare mbaax, te moo ñu invité fii. ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. ñu ngi lay fay ziyaara borom xam-xam yi ci réew mi yëpp, ak imaam yi ak ayim yi, di ziyaara sëriñ si, ziyaara xalifa généraux yi. ñeen ñaanal yàlla jàmm kenn ku ci nekk mission am yàlla na ko yeggale ci sago ak jàmm ak allahumma amin. di ñaanal ci réew mi, di ñaanal jiitu réew mi, allahumma amin. ñaanal yàlla mu defal ko jàmm. allahumma amin. jàmm mooy jàmm réew mi. allahumma amin. ñun maa ngi nuyu samay mbokki bopp, samay famille, fu ñu mën a ci Ndakaaru ak Saalum ak Kawlax. di nuyu sama waa kër ak sama waa koñ Caaroy ginnaaw raay, mbokk yu baax yi ma fa nekkal ñëpp maa ngi leen di nuyu itam ñi nga xam ne yàlla moo booleeg ñoom ñuy jëflante ci wàllu xam-xam, ci wàllu faj, ci wàllu ñaan yàlla, te ñoom ñëpp macha allah yàlla na leen di dimbale, bëri ci ñoom seeni tawat yàlla nga koy saafal di ko jaarale jàmm bu xeebu bii. ñaan yàlla mu gën a yokk bu gën a yaatu ba ñëpp mën cee xaj. loolu la ñuy nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatullah.
waaleykum salaam wa rahmatulah macha allah Seydina Maxtaar ndeysaan muy kilifa gu mat kilifa ci fànn bu nekk nag it di kilifa ci wàllu sariya di kilifa ci wàllu fi ko sunu borom subhanahu wa taala boole muy kër Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sarif di ci kilifa di muxaddam di maye werd di kilifa ci jamono moo tax dama koy tooñ léeg-léeg ma ni ko yàlla baax na ba nu la am lee mais buñ la amul woon foo mën a nekk dañu lay jëli ndax ñii dañoo am solo ci réew mi seen lépp njariñ la allo seen lépp njariñ la muy seen toogaay ba ci seen noppi sax jàngale la rawatina bu nu waxee xam naa kon bu ko defee imam tey fi may jëkk a commencé ak yow masalan comme réew mi yëngu gi mu yëngu ndax nit ñi ñoo ngi naa xuma Barça ak Barsaq dégg naa fan yi booy diglu journal da ngay dégg ay 1000 et quelques personnes ñoo ngi dem waaw ndax loolu nag est-ce que jaadu na wala jaaduwul ak yow boo ci doon jox conseil ndaw yi nga xam ne ñooy dem ndax da nga leen di encourager ñu dem ndax boo waxee dañuy wax ni dañoo bëgg a teral seeni waajur dañu wax ni réew mi daa métti wala da nga leen di wax ni li ngeen am toog leen fi liggéey foofu daal imam leen bëgg nga dimbali ci ndaw yi ak jaboot yi ndax mag ñet am na ñu jaaxle seeni doom yaa ngi dem te amuñu pexe xamuñu nu ni def ba ci même bitim borom réew mi sax mën nga ko ci dimbali ndax amul ci pexe ndax yor sa njaboot ñuy dem it du lu ko gënal daal ñu la ci doon laaj loo ciy dimbale jaam yi. salaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon. mbiram mbëkk mi de lu tiis la te itam lu metti la. li ci rot ci ay bakkan kenn xamu ko dañuy à peu près rek. kenn mënu loo ko wax ñaata la. déedéet kay chaque jour ñaata ñaata gaal ñooy départ. depuis ñaata at. gaal gu départ gu nekk. même bu fekkee yegg na am na ñu yeggut am na ñu dee ñu sànni leen ci ndox mi. ci biir géej gi oui même gaal gu yegg. am na ñëpp yeggut. parce que tukkim géej. ci façon bii ci gaalu moteur. dafa dansé. dansé bu njëkk bi mooy gaal ak bant la. gaal ak bant googu. mën na garanti. mën na ñàkk garanti. gaal ak bant googu. amul mbaar. amul couverture. noonu ngay yendoo ci naaj wi. su guddee noonu ngay nekkee plein air. imam man ma yaakaar ñoom seen gaal yi dina am lu xaw mel ni bâche bu leen kit amul couverture amul mbaar. plein air la. te gaal gi bu déparé fii. 24 heures lay daw. door a yegg Nouakchott. la ilaha illa heure bi nga déparé fii heure boobu nga yeggaat Nouakchott. bu déparaatee Nouakchott. 24 heures lay dawaat. heure bu mu départ lay yeggaat Nouadhibou. maanaam biir mu tar rek xam ko. waaw am nga fi def na 24 heures. si. bu déparaatee. Nouadhibou. 24 heures lay doon tolloog dugg géeju Maroc. la ilaha illa xool léegi loolu nag ñetti 24 heures yi nga noonu. gaal gi gën a gaaw xam nga ñaata waxtu lay ñaata bis lay dox fii Mauritanie. fii ba Espagne bi gën a gaaw. te amul jafe-jafe. toog ak géej gi yëngatuwul. day ñëw rek teg ko ci rek départ buddi. réerut amul jafe-jafe amul benn problème. waaw bi gën a gaaw. nga xam ne vitesse am mat na. 4 jours la. bi ñu topp 5 jours. allahu bi ñu akbar topp 6 jours. mooy bi gën a bi mooy bi yéex. bi yéex mooy def 6 jours. maar day taal nag réer dafay am. bu réer amee léegi gaal googu. ñaata temps lay def ci ndox mi. cey. léegi nag bu ñu demee ba tolloog waaxu Maroc. am nañ tegg bu ñuy tegg pour bañ garde côte Mauritanie. Maroc yi jàppale. tegg boobu rek 300 kilomètres la. allahu akbar. foofu nag mooy àdduna bu tukki ba. àdduna bu tukki baa ngi noonu léegi foofu bu ñu fa yeggee. ci digg océan Atlantique bi la ñuy dox. su tombee gaal géej gi yëngatu rek musiba xew na. kon moom lañ tuddee siraat léeg-léeg nga dégg ñu naan siraat. waaw am na koo xam dem na ba yegg waaye rëccu na ko sax yegg na gaa waaye rëccu na ko. waaw léegi nag am na koo xam ne neerkat la ku du xam ne boo duggee oto neer. yow boo duggee gaal foo jëm. walaay. dafay dee dee walaay. dafay dee. parce que neer bi. daf lay sonal di la vider ngay waccu. di mii tàggu da ngay dem ba tàggu si sa ko complètement. dootoo lekk dootoo naan yow dootoo dal dara. wëccu rek
ndeysaan boo wëccoo ba li sa biir jeex ba moo doo lekk moo doo naan da ngay yëkki-yëkki ne seen daw xëm laa ilaha illallah boo xamee ci ñoo xam ne mënuñ laa sowe xam fa mujjee dee ñu jël sànni ci ndox te boo dee dañ lay sànni ci ndox mi sànni amul sentiment amul kii laa dama yàlla baal am na nooy sonnee sax duñu xaar nga dee dañuy jël sànni waaye imam bàyyi li ngay xooy dañuy bañ nga wàll jege man gi nga bëgg mën naa ci bind téere subhanallah parce que mais imam nag ku deewul kër war nga ko sànni dama koo gëstu xam ko léegi nag ci biir géej gu dafa am ay njombentaan xamoon nga loolu njombantaan déedéet waaw ndax géej gi bu dee ay jinne am na jinne yoo xam ne shukran ci géej gi lañ jërëjëf waaw maa ngi lay soog a dégg ndeysaan léegi nag seen ak caay-caay lu ne la ñuy wan gaal yi waaw léegi gaal goo xam ne dana ba yàgg mu gis nit ko xam ne mu ci biir gaal gis baayam di ko jur muy dox jugee allahu akbar wuy sama papa nga rek kël na nga koy ngi dee doo dem fekki papa waaw doo ci mbox ci ndox mi ngay def ak dee laa ilaha illallah léegi ay njombentaan na carax ci biir gaal imam kon gaal yi risque la léegi ay njombentaan na carax ci biir gaal gi léegi ñu gis jinne ci biir waaw léeg-léeg ñu réer mais imam nag kon dem bi des ko war di waajal dem bi du noonu de képp ku ko yombal ne ko ni dañoo war de waan nañ déedéet damay wut noonu de di war a seetaan la waaw bu munta ñàkk te munta ñàkk daal war nga seetlu yoon wi daal la waa conséquence yëpp léeg-léeg gaal dem ba yàgg lekkam mu réer lekkam jeex naanam jeex benn problème a ngi noonu waaw boobu de moo ci gën a kii moom léeg-léeg gaal dem ba yàgg essence am jeex su boobaa wallaay ndeysaan da ngay taxaw da ngay taxaw rek yow wallaay ndeysaan jeex na moo too dem benn gaal gis la for la wéy laa nga taxaw rek ba vague yu lépp dool ñëw jaxase la bismillah jàmm ngeen la wala bu lekk jotee ngeen lekk bu naan jotee ngeen naan seen lekk ci seen naan jeex xiif di leen rey ku xiif ba dee ñu sànn ndox mi cey am na gaal yoo xam loolu luñ dund seen essence jeex moo ñoo dem ñu réer ndeysaan seen ci lekk ci naan lañ am bu leen naan jeexee rek ku dee dañu sànn ndox mi toog di xaar yàlla déedéet kay am na gaal yoo xam ne dañu dem ba yàgg seen ndox bidon ndox yi ñu yóbbaale woon jékki-jékki ndox moo xel mu saf xorom te ndoxu lewet la yaa ko duy ci robinet bi yaa ko duyee ci robinet bi indi ko tëj ko mun ci biir gaal gi nga xel li mu saf xorom te bidon yi bënnul mais imam loolu kéemaane na de ay mbir la wallaay ndeysaan dégg nga léeg-léeg nga ñu dem ba yàgg géej gi jaxasoo tar yëngatu vague yoo xam ne boo ko séenee nga yaakaar ne immeuble la immeuble laa la nga koy déedéet kay doo xalaat ni mu lii vague la te seen kaw la jëm ndeysaan vague boobu boo ko traversé daan gaal gi day sol ndox ñuy as soo mayee ni man dëkk saa nga dëkk Kajoor waaw ko jëm xaw a dee rek xaw a dee mbaa dee rek wallaay ndeysaan gaal gi depuis ba mu commencé ay at ci gannaaw ba léegi mat fukki at ëpp na fukki at lim ray ci doomu Sénégal kenn mënu la ko wax waaw imam loolu naka ci pexe nag doomu Afrique yi ñu bëri nañ mais doomu Afrique doomu Sénégal yi ci ëpp ma xamal la ko mais waaw dina bari ay Gambie dañ fi jaar dem Sénégal waa Guinée dañ fi jaar dem ba ci Ivoirien yi Sénégal yi ñoo ci ëpp yow weer wii rek li mais imam est-ce que dina am ay jigéen ñu ciy dem jigéen ni góor ñi demee léegi jigéen ñaa koy demee waaw gaal yi ni nga wax ni nga ne am na jigéen ñu ciy dem jigéen ju ëmb dem am na ci am doom ci gaal gi laa ilaha illa waay déedéet waay imam dugg na ci am doom ci gaal gi te doom ji dund na doom ji ñu koy réewle indiwul bakkat ay góor yi kese kenn xamul tous ku ne yaa ngi tiit mën naa yow tiitaange sax yow jigéen ji mën na laa tax sa doom judd mais nag kooku da doon xaru dëgg jigéen ji ëmb ba am doom ci gaal gi mas naa seetaan benn document ci Tenerife mooy fi gars yi teer mais gaal gi bi mu teeree ba gars yi di ko jël tubaab bi laa gi mu ne ki ko benn liir daw moom mooy liir bi moom la ilaha illallah ci biir gaal gi ndeysaan waaw léegi année scolaire bi nee nañ jàngalekat dañoo manqué ana jàngalekat yi waaw est-ce que demunu dégg nga ko wallaay dégg naa ko kay waaw école yi bëri amuñ jàngalekat léegi ana jàngalekat yi danoo dem Espagne waaw dañu yow di
mais est-ce que imam nag bon sonn lu liggéey ci ngay réew wuti mi mais am nga amuñu liggéey lu ah xam nga sa fonction publique boo xasee yow am nga garantie waaw la la fay jëlee du yomb weew dee ñu fayal yow buñ jàngale wu mais imam est-ce que lañ lay fay doy na la aussi toon nag est-ce que liñ lay fay mën na la jariñ dara bu ci location waree ak njaboot gi ak réew mi ni mu méttee est-ce que du loolu tax ñu dem weer da nga ko jot rek aha yaa ngi koy jot sant yàlla te boo soxlaa dara dem ci banque mu dama lebal la tey ji jàngalekat mën naa am bitik mën naa am yenn investissement mën naa am kër mën naa am oto bu koy dawal leneen ndax tey boo soxlaa 7 millions ñu lebal la boo soxlaa 5 millions ñu lebal la nga dugal ko ci kër donc am réew ñëpp duñ tukki gi nga lii nii ba ma ko dalay wax du tay mais imam nag depuis 2000 doguma la 2013 mais kenn ku nekk jàpp naa ni may bayaan ci olof du waaw tay waaw juma bayaan naa wax ne leneen li ma gis ci jamono ji doomu africain ak doomu Sénégal di ko tukkee di dee ci àll bi ci jéeri ji ak ci géej gi ëpp na te nañ fexe mu arrêté réew mu nekk ay doomam ñooy futteeku liggéey développé ko nii ñuy faqe dem ci réewu jàmbur di fa liggéey réew yooyu la ñuy développé nañ futteeku góorgóorlu suñu réew mi liggéey ko mu développé ndax liggéey am na fi ndax liggéey am na fi xam nga lu tax réew moo xam ne am na mbay am na suuf su tàlli danaa wax ci peuple bi danaa wax ci état bi li leen war am na suuf su tàlli am nañ ndox ndoxam nawet am nañ ndox mu lewet moo xam ne dañuy bay noor ak nawet tey jii lépp lu ñuy jëfandikoo ci la juum xam nga ne xaaruñ ci nawet waaw xam nga ne ñu ngi bay ceeb xam nga ne am nañ nawet boo xam ne dugub ak gerte ak mboq ak ñebbeeg lépp ñu ngi koy bay mi ngi ñor xam nga ne ñambi li ci Sénégal di bay ak mboq kenn xamul nu mu toll te loolu waa Rési bu leen kee ngeen ubbil ñu kii bi leen bi yoo xam naa du ñàkk ñoo xam ne bëgg nañoo ànd ak ñun yooyu yëpp dafa am ndax du ñàkk ñu am yuñ bëgg a laaj ci ay fii gént may wala wax yeneen yow nii maa ngi xam ay dëkk ci Saalum yoo xam ne ngay dëj ñooy dëj yu méttee métti te gaal yi tax ñu kii te gaal yi ci weer bi ak semaine bii diggante gàmm ak léegi bismillah jàmm da ngay dëj yu méttee métti ma xam leen ba am na ci suma jarbaat yu ci des yaa ngi dégg donc sama koñ fan yi am na ñu demoon ci gaal gi kenn déggagu leen kenn déggagu leen lundi la ñuy am ñetti semaine te am na ci ñoo xam ne benn famille lañ benn kër benn jigéen bu dem baale ñaari doomam ak ñaar rakkam yu góor ñoom daal juróom lañ ci benn kër lañ jugee waaw yaa ngi dégg seen mag sama taalibe la maa ko jox wirda allahu akbar tarbiyal ko ñaanal ko yow yàlla yaa ko may wér seen mag bu góor waaw seen taawu yaay ndeysaan maa ko jox wirda tarbiyal ko maa ko may jabar maa ko jëndal kër allahu akbar mar nga ko sakub sëriñ de kooku moom bu jëloon visa sax ba amul visa ko dem toogal day toog donc waaw sëriñ de loolu lay jëriñee taalibeem walaay maa seen ndeysaan kilifa ñaanal leen ñu ngi ci réew mi ñàkkuñ dara du teewul nag da ñaanal naa ay ñu tukki ñaanal naa ay ñu tukki ñu am visa tukki ñaanal naa nit mu dem fi waaw mais imam est-ce que nit ñi bu ñu dem ci gaal yi di dañu la pour nga ñaanal leen yow ci tukki gaal yi dafay am yoon waaw tukki dafay am yoon léegi nag gaal yi niñ ko songee nii buñ ko arrêté wu defuñ ci benn pexe dinañ ci ñàkk loo xam ci ay doom kenn xamul nu mu toll te balañ ciy jóg dëgg-dëgg fekk wees alak na nañu ba pare fekk alak nañu tey jii gaal gii ma la wax semaine bii ci la départ waaw benn gaal juróomi famille seen famille ja caaroy géej ba ñu leen compté ñaar fukk ak benn lañ dugg ci benn gaal kenn gisatu ko xam nga loolu dëgg yàlla jàmm xew wallaay ndeysaan sama yaay daan wax yàlla nañu reer guddi tey cere mag ñi ñoo ko daan wax waaw bu dara xewaat ñu ne yàlla na reer guddi tey cere jërë allahu akbar waaw loolu wax olof la waaw sëñ ndeysaan Fall waxoon na ko jurum fanaan jàmm tey fanaan kon cere lu am solo la wallaay ndeysaan waaw donc kon safaan ba yàlla bu mu xew waaye su xewoon nu mu war a mel saalam dëj bii ma la wax ci saalu ci fan yi kay yóbboon kay récupéré xale yi fayagu leen jël seen xaalis waaw sóobu leen
yaayam dëkk ba am ñu ca dee bu ñooñu yuuxoo yaayam daw na rek xaru ji waaw waaw yaayu ka jël récupéré xaalis bi waaw te ki jël xaalis bi ci biir dëkk bi la dëkk waaw am ndeysaan na ñu gis seen xaalis ci biir dëkk bi aha ñooña am na ñu dee léegi bu ñooñu yuuxoo di jooy seen doom mais bi ne mu day xaru ji di tëb di daw di ñu koy téye kenn waru ko téye nag kooku ndeysaan musiba bi mu def dafa daw dem wallaay waaw waaw ah te ku góor ki récupéré xaalis moom génn na dafa récupéré xaalis booy yi ba pare waaw wax jabaram ne ko demal seen kër aha xam na ne lëf dana xam ne xew waaw wallaay ndeysaan loolu ñaaw na gone yi mu gëm loolu ne bato la te fekk du bato kooku jaroon na sax lijjanti Maroc ñu jàpp ko ñu indi jàpp ko Sénégal loolu jaadu loolu jaadu looloo jaar état bu Sénégal woo nu af enquête parce que renseignement généraux yi ñu ngi fi yaa ngi dégg ñu xam nañ ko xam nañ turam dégg nga dafa récupéré xaalis booy yi am na ñoo xam ne Nicaragua bi la leen gëmloo ne moom la waaw récupéré ci ñoom ay millions man sama jarbaat bi mu ci am dafa ne ko bato la waaw parce que su ko waxoon gaal la booy bu du dem du dem dëgg la mu wallaay ne ko bato la yaa ngi dégg booy bi gëm loolu mu laaj ko 3 millions booy bi jox ko ñu ne 2 millions la ko amaat waaye daal booy bi jox na ko ay millions wallaay ndeysaan mu ne waaye dañuy dugg ci gaal mais Serigne Makhtar xanaa sa jarbaat boobu nag yow tàgguwu la su ma tàggoon du dem kooku ginnaaw bi mu demee ngay soog a yëg ni dem na tàggoon doo dem waaw mbokkam yi laa dem aha kum ci tàggoon doo ko bàyyi mu dem déedéet waaw ndax ñaare gaal yi néew na kuy parce que tàggoo di ci dem amul problème bu jar sax dem bitim réew mu dem kooku bu amoon village sax jarul muy dem parce que yàlla ngi koy suturaal fii bu baax xale bu ndaw juddu 2000 takk goo jabar ndeysaan yor place bu baax di liggéey di téye ci xaalis wax sa bàyyi musu koo téye mais looy uti ah mu koy xanaa doy waar rek ñu bëri biñu jógee booy bi gaañoo ñu bëri dañu feebar waaw parce que xale bu ndaw am avenir takk goo jabar yaa ngi am place di liggéey sa benn côté famille amuñ doole bu ngeen liggéeyee gën a avancé gën a leen mën a dimbal ngeen mën a dimbalante xam nga loolu tey olof na xaw ma meew ma tuuru na xaw ma nu koy wallaay waaw waaw dafa métti mais yow dem na bay way tuur ndeysaan waaw donc mais jotul nekk sow di ndeysaan gëm yàlla aha xam ne xëy na saa la nit day am saa dogal bu jot waxtu dañ koy gëm dañuy dellu ci yàlla gëm ko wala nit du dee après nga yedd ko mais daf lay jaaxal ku man am liggéey bu baax di am dara amoo benn problème problème dëkkuwaay sax amoo ko looy uti bitim réew dara te dang-dang jafa ne wallaay xam naa ko am na ñu ma fay oo téléphone di ma ñaan loo te wallaay ñooñu ñëpp am ñoo xam ne dañ waxaa yow bay yeewal duñu am luñ la jox dañuy mujj far baax déedéet waay te bu sedd ñëwee duutuñu am tous duutuñu liggéey man damay jëfante wallaay waaw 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 ëpp ñu may ñaanal te lu si bëri waa bitim réew lañu Europe ak Amérique Italie Espagne mais da ngay xam ne lu ñuy man été lañ koy ban waaw kooku yow soo amee sa liggéey bii fu dox foo jëm ku mën a jël 500000 jox ko borom gaal te yow 500000 boobu def ko ci jiwu seet def ko ci jiwu jëndal jiwu bu doy waaw bu jënd dee baykat engrais bu doy wala ba sa sëñ bi suñ mag ñi dañ ñoo jàngal liggéey te yéen jib sallallahu alayhi wasallam nee na texe bokk nañu nga amee alal ci sa biir réew fi nga dëkk walaay ndeysaan waaw wax na ne tukki dogitu mbugal la walaay waaw waaw asafara xirxantul min azab waaw alquran ci boppam dafa wax ne wala tulqu bi aydihim ila tahlukati ndeysaan walaay waaw waaw bu leen sànni seen bopp ci danger ci lu leen walaay ndeysaan dëgg la tukki bi nag wax dëgg yàlla mbëkk mi nag danger la nag mais imam waaw man nag li ma laaj ndax waajur yi wala ndax état kan moo war a mën a fexe ba ñiy dem ci gaal yi ñu bañati dem ndax comme que ay bakkan ngi ci wadd ndax parents yi ñoom ñoo war a wax ak seen i doom wala bàjjeni gox yi ñoo war a dugg di mobiliser nit ñi wala état moo war a jël en charge fexe ba benn gaal dutul traverse dem kenn ku nekk xam lu la ci war danga ko war a def nit ki ci boppam mooy premier responsable ci boppam xale bu nekkee ndaw dañ ko war a jàngal yar ko jàngal ko bu xam diineem ba noppi jàngal ko métier d'abord nit da ngay am métier waaw waaw menuisier nga tailleur nga baykat nga mécanicien nga électricien nga technicien nga caméraman nga lépp ay métier la
métier yu dul jeex léegi métier bi sax Jakarta sax léegi métier waaw waaw cag-cag walaay xale yaa ngi ci cag waaw bu baax distance bu ndaw ñu fayeeku la téeméer 1000 francs yéen distance yi guddi ñu fayeeku la 5000 4000 wala 2000 oui boo amee cinq voyage bis bi juróom voyage juróom benn voyage am xaalis donc xale bii juróom personnes yi dugg ci gaam lay wax kenn gi Jakarta lañ ko jëndal bi ñuy waaj a gaam 300 000 lañ ko jëndee jox ko muy liggéey indi ba ci man ne ma ñaanal ma ci magam bi ma wax ne sama taal bi ma ñaanal ko ci ma sax mu jig su amee sama collègue yi may biir Dakar mu laa ko doon jox magam bi nekk fa fay ko 5 millions tegal ko 4 millions ci taabal ji defal ko passeport 60 000 ko lijjantil passeport war a génn la 11 le 10 xaw ma le 9 la dugg ci gaal gi ba léegi loolu cat dëgg la nag ndax lii métti na ci xol boobu passé na métti boo bokkut ak moom dara sax da nga ci am naqaru xol walaay ndeysaan walaay waaw ku la defal li ba la tegal la 4 millions pour ku la indi France waaw dafa yàkkamti nit du yàkkamti wërsëgam dafay tey liggéey léegi nag xale bi war nañ ko jàngal métier mu am métier waaw mën cee liggéey Europe sax ñi am métier ñoo fa gën a baax la ñu amul métier li ci topp mooy fokk nit ñi gëm ne du tukki mooy tekki du tukki rek moo tekki parents yi foog ñu gëm ne kenn ku nekk doom ji nga jur lim am yàlla di ko wërsëgal mooy wërsëgam nga gëm ko waaye boo gëmee ne diw doom tukki na diw doom tukki na sama doom tukkee goo nga di ko xool ba du tekki woo wala amoo jom wala doo dara diw doom dem na ma nga koy yónnee xaalis ba ngay sol ay cuub ma ngay def nangam di poo ko réew nga sa doom yow nga teg ko soog pour mu tukki mais bu sànnee boppam ci àll bi yaa ko def wala waaw bu ci amee kit donc nit ñi buñ demee ba xam ne gëmatuñ lu may ko am xaalis gëmatuñ dara lu may ko am xaalis waaw jamono bee toll foofu nag waaw ndax imaam damay dégg xale yi ñu naan mag mu amul xale la yaay waaji ko amul xaalis kenn amul bokk wala ndeysaan loolu li indi problème nit ñi ba nit ñi gëm ne foog nga dem wuti xaalis for force da lay su may dem sax xam naa yoon mën naa cee dee sax danaa dem si waaw ndax danaa ko amul xaalis bokkoo baax na su ma yeggee baax na loolu ba indi problème yi ñuy dund tey bokk na ci état boo xam ne itam li ko war defu ko bokk na ci suñu état yi dañoo maanaam ñi ci kaw lañ gën a lijjanti kañ ci suuf yàlla dëgg la bëgg ñi ci kaw lay gën a lijjanti kañ ñi ci suuf ak ay calcul politique yu dul jeex te ndaw ñii dañ leen war a fonk toppatoo leen ndax ñooy avenir dëkk bi dëgg la ñooy avenir réew mi waaw réew musa avancé ndaw wala kite dégg nga ci diine l'islam ndaw moo am doole mën a liggéey mag lu mu am xel am na liggéey yoo xam ne moom ndaw ko waaw ndaw yi ñooy koom-koomu réew mi tey jii suñu réew 100 personnes yoo jël juróom-ñaar fukki ay ndaw lañ waaw ndaw yooyu ñooy yéeg kawaat ñooy dem ak dikk ñooy liggéey kon ndaw yooyu koom-koomu réew mi ci ñoom la ne ñoo bu doon jaas ñoo téye ponk bi kon nañ leen encadré jàngal leen ay métier pour leen ay centre formation xam naa sax am na lu ci état bi def mais nga dimbale leen fépp fuñ soxla bunt buñ fëgg ñu ubbil leen toppatoo leen defal leen lañ bëgg Sénégal réew la moo xam ne tey jii foo dem defa li boo fa xamul dara du sotti boo fa xamul dara boo fa xamul kenn du sotti dëgg ju wér yooyu tamit tey jii waaw bu état bi tijjee walaay ndeysaan benn barab ne léegi pour ku soxla nangam la waaw dem fa yóbbu sa kayit déposé soo fa xamul kenn sa dossier mën na faa ci poubelle bi lay dem walaay ndeysaan xoolal njàng mi ni mu saturé si jàng nañu pare ñu bëri mënu am liggéey walaay ndeysaan état yi foog ñu yokk seen effort xam ne peuple boobu ñoo leen di fal waaye yént bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne jamono ngi ñëw xaw ma ko gudd fan ku koy fekki waaw buuru àddina yi la leen war ci nit ñi duñ ci def dara te li leen war ci li war nit ñi ci ñoom dañ leen ko laaj ba mu jeex allahu akbar nit ñi ñoom leen war a joxe moo xam jiw teg moo ay fay impôt bindu leen wa ndeysaan waaw danañ ko wax ba sa nopp yi bën walaay ndeysaan walaay na ngeen ñu woteel
danañ ko wax ba nga doyal yow. walaay ndeysaan. campagne da ngay mujj yow maar. walaay ndeysaan walaay ndeysaan. on est responsabilité bu rëy la nag. bu ñu xasee ba toog. changé seen numéro téléphone. am na ko dañuy changé seen dëkkuwaay. changé ba changé ay àndandoo. changé ay xarit. walaay ndeysaan. am na xam bu ñu dëkkoon Pikine wala Thiaroye dañuy tuxu dem Almadi. waaw fa appart. waaw ndeysaan. kon imam loolu tax ñu naan nit ki bu amagul doonagul dara. bu ko tàgg mukk. waaw bu lagul ni nii la mel. bul tàgg olof day wax ne. nit ki. su amagul bu ko tàgg fekk amagul lu mu bëgg te soppeeku. su amee lu mu bëgg te soppeeku kii kat waaja la. waaye ku amagul lu mu bëgg. bul tàgg. wallaay ndeysaan. lu mu wax it ne rek. moo tax man. waxi politiciens yi. ñii bëgg falu. seen wax lu mu neex. waxi ko bëgg falu kese laa koy jàppee. ñi toog nag. ñi toog. seeni wax. dañuy xool nag lañ jël lañ ñu waxoon balaa ñuy toog. wax ji waaw. ñu xool ndax def nañ ko ne méngoo ndax liñ nekk tey. ndeysaan. su méngoowul. ñu oolee yéen que la nga ñu waxoon defu leen. kon bu ngeen soxlaatee. da ngeen ñu laaj duñ leen ko jox. dëgg la. nation kenn gouvernement. kenn moomu ko peuple bee ko moom. ndeysaan. peuple bi. ñoo ko moom. waaw. tey jii ndax gouvernement Sénégal Abdou Diouf ko moom. déedéet. ndax Abdoulaye Wade dem na fi walaay dem na bàyyi te bi mu deen réew bañ demee dañ fee bàyyi gouvernement walaay ndeysaan. gouvernement yi nag. nation bee ko moom. kon nation bi leen di fal. nañ ittiwoo liñ leen tax ñu fal leen. ndeysaan dëgg la. war nga ñëw fexe ba. hôpital yu baax. dëgg la ndeysaan. ku feebar. waaw soo amee faju. soo amul faju. ah loolu nag yombul ci réew mi. ku feebar. fii moom boo feebaree boo amul doo faju. fii boo amee. boo feebaree te am. ñu muucu la. muucu sa xaay bi yëpp. wallaay. soo amul nag. soo amul moom ba nga xoolal fa ngay tëdd. soo mu bañ a tàng imaam tegal foofu sa baaraam. parce que am na ay laaj yu fi ñëwoon ci wàllu ay gént. waaw. bu ko defee waari si ngeen ubbil nu ligne bi du ñàkk ñoo xam ne maanaam bëgg na noo ànd ak ñun ñi am yéene kiit ngeen ubbi leen pour ku ci bëgg a jàll rek ndax bu mu jokko gi mën a jàppandal sëriñ Maxtaar jërëjëf résumé nga lu am solo muy ci wàllu gaal yi wane nga ni ndaw ñi ku ci am loo jàpp toogal wane nga loolu nee ngaat nit dafay am métier te diine l'islam sax dafa accordé métier jullit dafay am métier maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy yal na ko saa borom doole jéggal te yërëm ko mu ni képp ku dem ci kanamu yàlla mu laaj la lan mooy sa métier te waxu ko di nga am problème. dafa sukkandiku ci benn hadis bi wax ne waaw yow na xiyam danañ isaab nit laaj ko luy métier dëgg la lu laaj nga dama lijjanti foo jëm mais imaam nag fii lijjanti fi ndax da ngay dégg gaay naa da ngay toog muy dox ñii naa da ngay tëdd muy dox mais wax boobu dafa xaw a doy waar dama doon dóor njëkk voilà dama doon dóor waaw dóor mu dóor rek dóor waaw da nga dóor ñu dóor dëgg la walaay waaw yóbbaale nañ kéem di walaay waaw da nga daan dégg ñu naan xuma xaalis kenn du ko liggéey des koy lijjanti kon loolu nag njuumte la xaalis kenn du ko lijjanti dañ koy liggéey loolu la kenn du ko lijjanti des koy liggéey loolu moo gën a wér xaalis waaw kenn du ko lijjanti dañ koy liggéey kenn du ko lijjanti nag kenn du ko liggéey dañ koy liggéey nag njublankat yi ñoo ko féet ñu jubadi ñu jubadi dëgg ju wér waaye xaalis waaw kenn du ko lijjanti dañ koy liggéey imaam est-ce que xam nga ne bëgguma delluwaat sax sa kaset ba ci yoonu gaal wi mais est-ce que xam nga ne looloo yokk xale yi ñuy dem ci gaal yi parce que da ngay nekk ak sa morom amul métier jàngul amul diplôme amul xam-xam du métier du dara muy toog di lijjanti toog muy dox yor ay immobile am wala yor oto boo xam ni yow mi jàng ba yor say diplôme munoo ko am wala yow mi am sa métier ubbi sa atelier munoo ko am est-ce que du loolu moo ki xale yi moom li leen tax a kii bokk na ci gaal yi ba mu démarré nit dem ba yegg ne oot ne yegg naa moom dafay koo dëkkal leen nii wala koo bokkal leen groupe waaw sa morom mu wootal ni àgg naa ci jàmm waaw nga jég yéen dugg na ci mbëkk mi nga toog ay fan mu oote ne yegg naa xam nga loolu dafa tax yenn xale du duñ nelaw ndeysaan déedéet waaw laay bu fekkee ne tukki wërsëg a ca mu tukki dem yegg yàlla def mu man dara mos fa dara situation am changé situation waa kër changé dafay tax itam wallaay waaw bëgg a dem waaw ki fi bàyyi moom dem rek lay gis ndeysaan wallaay ndeysaan mi ngi ci
dëgg la waaye olof day wax wërsëguwaay du wërsëguwaay fu ñu teddee nit toroxee na toroxee na fa dëgg fu ju ñu wér toroxee nit te teddee tedd na na fa fa walaay lu leer nga kuy wax dem bitim réew yàlla na fa sa wërsëg nekk léegi nag kii jóg pour dem te wërsëgam yegg nekkul fa nag moom mbaa dana yegg yàlla rek xam walaay du àgg walaay ndeysaan dëgg ju wér wala bu yeggee it que coonam du fa yokk waaw waaw dafay am te du fa am dara am na ñu ndax ñu fay nekk àgg Europe ak yeneen réew yëpp ci bitim réew aha mais mootuñoo ñib si walaay te amuñ dara waaw te seen wërsëg a fa nekkul waaw dëgg la am na benn gaal dégg nga ko mooy gaal gi ne woon fii ci gi accidenté woon fii ci Wakaam Wakaam waaw yàggul si mais am na koo xam papam dafa mer sax ni sama doom lu muy uti mu ne am na liggéey am na atelier bu baax am na ñaar jabar yaakaar naa mooy joxe dépense kër gi problème amul kii lu muy uti waaw lu muy war a wut walaay xam kooku ndeysaan moo di yàlla dëgg la xolam jeex na dëgg walaay ndeysaan kaa yooyu def ci bëri te nee naa la jàngalekat yi kenn gisul leen de am na ñoo xam dëgg ne la am na ñoo xam dana dem am walaay na ndeysaan classe yoo xam ne amuñ sama mel ne benn jalbaat mi ngi oote démb ne seen école amul classe classe waaye amul maître bu fa nekk ci classe bi dëgg la waaw waaw même rajo mi ngi koy wax jàngalekat yi waaw dafa manqué dëgg la donc yooyu ay problème la jàngalekat yi war nañ leen dimbale ñu nekk ci situation bu baax jàngale yi nag dafa métti wax yombut déedéet te xam-xam dafa am valeur dañoo war a fonk borom xam-xam boo demee ci suñu réew Europe yi tamit seen fort ak réew tubaab bi boo demee fi mel ni Allemagne ministre bi ak jàngalekat ñoo yem même privilège c'est normal ndax même moo formé ministre moo formé président waaw moo jàngal médecin mën a faj jàngal président moo jàngal cadre yi ñu at ñëpp moo tax ñoom loolu réew ñu ko njëkk a trouvé ci lañ bokk wallaay ndeysaan rancé bi ñu jox ministre bi moom lañ jox kiy jàngale liñ koy fay lañ koy fay dëgg la privilège yi ñu koy jox yëpp moom lañ koy jox ndeysaan donc kon jàngalekat yi war nañ leen a fay gu baax goo xam ne duñ ñee kenn dëgg la ñu mën a dal mën a jàngal nit ñi xam-xam ci classe bi mën a wallaay yokk ndeysaan gëstu dëgg la xam ne ñoom liñ am dafa mais jàngalekat yoo xam ne bu dégg ba ca xeex kuloo wallaay ndeysaan dëgg la dañuy xeex rek nga dégg doo wallaay dégg mu dañ jàng dañuy xeex rek waaw xeex rek wallaay dañuy waaw xeex état bi rek wallaay waaw moom kay jàngale ak xeex mu taal déedéet wallaay mënul danañ ne am téye noot yi du yooyu la ngay dégg dëgg la wallaay duñ ndeysaan kii duñ nangam xeex wallaay rek ndeysaan dañuy xeex rek ndeysaan su école tijjee daal mu xeex commencé na mais ba kañ ok wallaay moom kay jàmbu du ëpp xam naa jàmm du am wallaay ndeysaan su école waaj ubbi ñu commencé waat donc li ñuy laaj su fekkee war nañ ko nañ laaj lu ñu war a laaj te laaj lu mën a ne waaw waaye bu mënee nekk ne leen ko état joxit nag su man fa laajee bi buñ laajee lu mën a ne itam lu jaar lu enu maana nañ leen ko jox te lu leen dig nañ ko respecté yooyu yëpp ci dimbale xale yi jàng la wallaay waaw waaw ñu mën a jàng man am xam-xam xam nga ñun dañuy def ay erreurs yu bari ci suñ ni ñuy seeree suñu réew yi waaw tey jii jëwrin boo koy tànn war nga ko tànn ci compétence compétence si mais pas tànn ko ci politique ñun am naa sama benn xarit bu nekk Amérique nee na Amérique boo gisee mu raw réew yu bari c'est comme ça nee na dañ lay laaj loo man waaw sa compétence ci lan la waa si continuer yaa ngi dégg compétence lañ lay fal si fal ci affaire politique waaw politique wala yaa ma neex ndeysaan man ngaa gañe wallaay Fass Colobane Gueule Tapée comme fii ñu ne wallaay ndeysaan man ngaa gañe département Pikine man ngaa gañe Guédiawaye wallaay ndeysaan man ngaa gañe Wakaam man ngaa gañe Tëngéej dëgg la man ngaa gañe Kaolack waaw man ngaa gañe Diourbel man ngaa gañe Touba man ngaa gañe Tivaouane dégg nga man ngaa gañe Tamba Ziguinchor am nga popularité am nga bës ci politique bi su fekkee loolu rek lañ lay falee moo xam-xam moo compétence bilaay walaay xamoo ci walaay ndeysaan walaay waaw waaw moo tax bu ñu leen falee rek ñu coupé seen téléphone yi am téléphone yu bees am numéro yu bees ndeysaan waaw fay yu bari doote leen waaye poste ban occupé du dox poste ba sax du dox walaay ndeysaan moo xam ministère la moo xam moo xam ne ministre bi mooy mujj xëy si directeur bi mooy mujj xëy si entreprise bi mooy mujj xëy si boo demee dëkk tubaab bi doo ko fa loolu nag du dox lu réew walaay ndeysaan dëkk tubaab bi ngay gis
ministre nga daje ci marché bi nii kenn du ko liggéey. waaw waaw wallaay kenn du ko ndeysaan toppatoo. wallaay ndeysaan si parce que day liggéey. ci marché bi ndugg bi amaa sax jën lay jënd rek yom waaw ñu nag ñoo am complexe ndeysaan. ñu ko xamee ñoo xam ne kii dama ministre kenn du ko nuyu sax. dëgg la wallaay ndeysaan. ne ko monsieur le ministre nii. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. amoo ci moom soxla. te dëgg la dëgg la amoo ci moom soxla. waaw da nga wax la rek sama xel di dem ci du ànd xisa ak Omar kenn ibn Xattaab ba ndeysaan. du ànd ak kenn. Omar ndeysaan ba mu tëddee ca suuf. ca roon garab ga. wallaay ndeysaan wallaay waaw waaw da nga ko wax rek sama xel ci wallaay ndeysaan. ñëw di ko laajte. walaaw munu ko xàmmee ak Munu ko askan xàmmee. ndeysaan si te boobu mooy amirul mooy mu'minin amirul mu'minin si mais loolu suñu njiiti war nañ ci tirer mais mu ne leçon. ko yow sa dama ne gis nga njiit benn secret la am mooy maandu. maandu rek. maanu wallaay ndeysaan waaw loolu la ko wax da dalt waaw ndeysaan su maandoo rek wallaay ndeysaan lépp dox. wallaay ndeysaan tey ji seet naa ma su fekkoon dafa ci boppam buur mel neneen nu mu war a mel. xam nga foo ko jëkk a xamee. garde corps yi ñooy bëri. waaw waaw bu ñàkk na maanu walaay gàttu koor mooy bari garde corps ndeysaan ku jub loo dee garde corps. dara dara nga ko doy wala fu ko dee tëdd na garab ga. loolu ci yéen tib lañ ko royee. wallaay yéen ndeysaan tib nit saaba nit daana ñëw di ko laajte. ne kan mooy yéen tib ci yéen. waaw kan mooy njiit li wallaay ndeysaan mun kan ko mooy xàmmee ngir wallaay ngir woyofam ngir mbaaxam ndeysaan saaba yi waaw ngay laaj sa kan la ci. dëgg la sol bu mu rëy ñu koy xàmmee. toog ci gànganaay gu foor ñu ko moom. déedéet wallaay dara ndeysaan jënd. wallaay soo C'est tët simple. tët ku macha ñëw day allah laajte waaw moom. kan moo macha allah moo macha allah ndeysaan simplicité sax ci taar la bokk. Seydina Omar ba tey. dafa mas a am tak xare bi mu yebal. ñu dem ca jël fa alal joo xam ne karaama yàlla. alal ju bari waaw bari or yaa. nañ ko tegalee. noonu lañ ñëw rek jébbal ko. mu tudd yàlla ah yéen de maanu ngeen. maanu ngeen de. maam lii ne ngeen ko jëlee rek nii ngeen ko tegal ñëw rek te tegal ko sama kanam nii. ñu ko yow yaa maanu moo tax ñu maanu rek. dëgg la waaye soo meloon neneen. ñu mel na leen dëgg la soo xam nañ ne bu ñëwee ci moom. mais imaam gërë nga benn xikam bu gémmi ndeysaan bu xamal ne xam na fekkoon na ne on nag bu ñëwee ci moom. ah soxnaam de sëñ bi de tey am na kii. xéwal gu rëy a rëy. léegi jabaram mooy séddale. wala doomam mooy séddale. wallaay si ndeysaan bu leen neex. dëgg la mooy mu sédd ñu ko neex. ci ay xaritam. yooyu amul ci lislaam. soo maanu te xam na ne ñi ko war a jot ñoom rek ñoom lañ koy jox. ay xaji te Seydina Omar xutba na ci jumaa fekk mu sol ñaari mbubb ñaari mbubb yooyu ci am kii la jógee woon ba day ci alal yi waaw xare yooyu xare yi waaw ndeysaan muy xutba ne na ngeen maandu te na ngeen ma dégg te topp na ngeen déglu lii ma leen wax te ngeen topp ko te ngeen jëfee ko benn saaba jóg ne ko déglu wuñ la toppuñ la fekk leeraloo ñaar mbubb yi nga sol ñun ñëpp benn la allahu akbar allahu akbar waaw yooyu ñaar nga yor te ñun benn lañ yor waaw ndeysaan fekk leeraloo ñaari mbubb yi nga am mu gestu doom bi ko jox benn mbubb mi waaw mu jugal nga leeral ko Abdou Aziz waaw amoon na ñaari doom kenn ki Abdullah kenn Abdoulaye waaw Ubaydallah waaw Ubayda waaw mu jóg leeral ko ma ko joxoon mbubbam waaw man maa ngi sax daa nga Omar ibn Abdou Aziz waaw maa ngi jum doon dugal foofu su ko defee Ubayda moo ne bañ séddalee soo bàyyi benn mbubb la am mooy itam benn mbubb la am comme kilifa la te mooy jiite moo ñu gën a soxlawoo yenn mbubb yi ma jël soo benn mbubb man jox ko moo tax mu tegale ñaari mbubb yi ndeysaan waaye benn mbubb rek la amoon dëgg la ba ñuy séddale soo ko defee seen naamal continué kooku jugaat taxaw ne kon léegi dañ la déglu dañ la topp la topp dëgg la mais imaam foofu dama ci am jàngat sax xoolal nit dafay ñemee kilifaam xam nga loolu nga ci jàngat am na nu mu doon demee du am fitu tëm ni ko du la topp du la diw day bàyyi ban génn jàkka ja ñu di ko xumtoo waaw bu doon ñun suñu jamono yi wala suñu jiit yi ndax ñun est-ce que ñeme na noo jàkkaarloog bon suñu sëriñ yi wala suñu kilifa aada yi ni am question bu lay posé yu mel noonu
léegi suñ kilifa yi ñi suñ waxee bon ñi laa ko gisee sax am problème. waaw ñi laa ko gisee. waaw nii laa ko gis waaw sax wallaay am ndeysaan problème. waaw te diine dafa kiit te bu dee ci wàllu diine la. moom wax dëgg yàlla. yonent bi alayhi salaatu wasalaam. daana wax yu bari. julli ne ko. ndax wax yu la. waaw wala. sa sa xalaat xalaati la bopp la. bu dee wax yu la yàllaa ko wax. amuñ ci discrimination dañuy topp rek. bu dee sa xalaatu bopp la. am nañ ci beneen gis-gis wallaay ndeysaan bu fekkee def na yàllaa ko ñëw naa ci. wallaay am na lu ñuy tuddee mu waafaqaatu Omar. waaw wallaay waaw si wallaay ndeysaan yéen tamit ne def leen nangam. wala nangam la ñuy def. ñu werante Seydina Omar ne nangam la ñu war a def. Jibril wàcc ñu def leen Seydina Omar. dikk waa ànd ak Omar wallaay ndeysaan waaw loolu jàngin la alquran yàlla mooy jàngale. yeneen bi. Seydina Omar ëpp ko xam moo ëpp xam-xam Seydina Omar moo ko ëpp xel. waaw lépp. moom la wax yu wàcc ci moom. waaye yàlla moo ñuy jàngal ñun société bi. ñun xeet bi. waaw ëllëg. buñ dee ba gisatuñ yeneen bi sax. ñu mën a am. buñ ko def buur la ne ko loo wax noonu la. dëgg la wallaay loolu jaaduwul. te saa waru kay ba muy wàcc kay xamoon ni diisoo li. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. diisoo dafa am solo. gannaaw loolu lu kilifa gi wax. ñu seet ko setantal ko. ba xam noonu la gën a baaxee. wallaay ndeysaan waaw beneen bu gën a baax. ñu jël boobu ko moom mu fekk si nit ñi. wallaay ndeysaan ñu ànd dogal ko. du tee muy kilifa gi ba tey de. wallaay waaw wàññi ci dara. du tee muy kilifa gi ba tey dëgg la tey jii xalifa séeréer bu mu maa doon. wala xeex bu mu maa doon. su waxoon ne def leen nangam. te loolu lu concerné penc mi la. wala kër gi. wala njaboot gi. wala kër wala taalibe yi. ñu am na war na am ay groupe yoo xam ne kër gu nekk. waaw ay xeltukat ñu saytu yooyu wallaay ndeysaan balaa ki lay génn. dëgg la mbir lu ne balañ koo tëral. ñu càmbar ko ba mu wallaay leer. su ko defee buñ ko càmbaree ba mu leer ci anam googu nag. sëñ bi daa koy signé nag. dëgg la wallaay ndeysaan waaw. day tax penc mi gën a baax. mais Imaam est-ce que xamul loolu moo ñu daaneel. loolu ñu daaneel même ci même ci diine ji sax. bu ko leen ndaw jàppale yow. waaw yow boo leen nangam ji boo xoolee ne yow lii moo ne nga nangam la rek. yow comme yaa sat nangam kenn wut wuuteeg yow. wallaay. yooyu yëpp tamit. waaw te wallaay waaw heure la ndeysaan ci diine heure la ci bokk. su ko defee. penc mi moom. dañ koy waxtaan. waaw waxtaan bu jaar yoon. kenn ku ci nekk. di xool yow li la war d'abord. ci sa biir kër. ci sa njaboot. nga di ko def. yar sa ba sa kër baax. waaw tey jii bu kenn ku ne yaroon njabootam defar këram ba mu baax rek dëkk bi baax. penc bi day waaw mbedd mi day baax penc bi mën a baax. penc bi baax parce que yàqu-yàqu yi am ci penc bi ak mbedd mi ci biir kër yi la génne. penc mi sax ci kër yi la génne walaay ndeysaan. léegi nag comme yéen salaam dafa wax ne. jamono bu jot. xeer bu ne nañ mel yàlla buur bi mel noonu leen tànn. wallaay xam nga loolu yëpp jàng nañ. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yàlla sopp aw xeet ba sopp seen bopp. wallaay ndeysaan wallaay. léegi nag xeet su fekkee ne. dañ fee ne rek di wax du dëgg. di wor. tappale di fen di wuruj. ndeysaan koo dégg xaaye mu këpp ko. yàlla ne waa comme yéen foofu ngeen toll. waaw léegi ku mel noonu moo leen jiite. nit mu mel noonu wallaay ndeysaan dëgg ju wér. donc foog ñu jàppee ne liggéeyal sa réew du mooy bokk ci gouvernement kese. ka ne ca toolee bay kenn nga ko nekk liggéey réew mi wallaay. liggéeyal sa réew nekkul ne mooy nga nekk paysan kese. déedéet. Imaam nag fi nga nekk am na solo lool. waaye dafa am dañ dem ba xam ne politique bi. utikaay xaalis lañ ko def xam nga yooyu sax mën na jël émission kese. émission lëmm. utikaay xaalis. lañ ko def. gars yi xataraayu fii yëpp. waaw politique bi place ak poste rek la. déedéet kay. waaw place rek la poste. du seenu bëgg réew mi. di bëgg réew mi la xanaa réew mi. seen poste macha allah Serigne Makhtar ndeysaan macha allah am na solo lool ndeysaan sëñ Makhtar bala ñuy ñëw ci am na ay laaj yu fi ñëwoon ñoo xam ne ñoo bindan di laaj am ay gént bismillah waaw mais man bala ma ci doon ñëw moom dama doon laaj xam-xamu gént bi daal bëgg naa xam danga ko donn wala xam-xam la bu la sunu borom subhanahu wa taala yor wala da nga dem gëstu ji ko
daal ba fan nga jële xam-xam boobu daal. xam gént daal ah dégg naa ci samay waajuru jigéen ñoom sama papa mënoon na ko lool ah xamoon na ko lool jigéen ju ma sa ëmb boo ne ko nangam laa génn mu ne doom ji nga ëmb nangam lay doon Allahu akbar mënoon na firi gént ndeysaan. gannaaw loolu nag jàng mu ko ci benn téere mosuma am téere gént yàlla daal xam naa ne may na ma ci dara loo xam du ñàkk wala yàlla woo gis mën naa am doom ci ko doon te loolu maa ngi koy yaakaar sama waajur ndeysaan. te tamit nit ñëpp loolu lañ yaakaar aha yaakaar nañ ne daal ndax noonu tarbiyu nga ko bu baax a te baax gërëm na la. aha gërëm na ma wallaay ndeysaan. wax ko bind ko maas ko Allahu akbar. lépp lu fi bàyyi ci xam-xam bu ñuy bind mu ne ci ay kunuus ay kànnaas ak asraar man la ko jox waari si bu ngeen mayee na ngeen ubbi ligne bi mën naa am na ñoo xam ne am nañ ay gént yu. su ma toogee fii aha bu junnee gént ñëwoon ma firi leen fii ma toog ah am na sëriñ yu bëri waaw ay xarit lañ dañuy oo ndeysaan. dañ leen envoyé gént ñu envoyé ma firi leen ko ñu bëri maa ngi jëflante ñoom ci Sénégal ak bitim réew dañoo am gént yu leen jaaxal mënuñ koo firi waaw kuñ ko wax mënu koo firi ñu wax ma ko ma firil yow leen nga firi leen ko. ci loolu lañ ma jàppee dëgg la. bëri ci Europe naa leen di ñaanal yàlla ci sama relation ak ñoom foofu la jógee ci am gént yu leen jaaxal ma firil leen ko waaw bu ko defee firi gént moom la xam naa ci dara waaw mais am na laaj yu ñoom waaw xam naa dina am ñu ñëw mais imaam dama dégg ñu ni masal lu mel ni firi gént fi ne man ak yow mën nanoo bokk noonu gént est-ce que dina bokk même lu ñuy firi ñu bokk leneen lu ñu gént ñun ñaar mën nañoo gént benn gént aha te duñ bokk firi te duñ bokk waaw masalan man su ma géntan ak DC wuri ba ma dikk wax la li ma gént te maag wuri ba ñoo bokk même heure ñoo bokk même lu nu gént waaw man nga ma firi loo xam ne bokkut ak li ngay firi wuri ba waaw xam nga dafa am te jamono jaahiliya ci Quraysh yi waaw am ku mas a gént benn gént ragal ko firi maa man dama ragal ko waaw oo benn nit ne ko demal ci oustaz Ba oustaz am Mouhamed Mbaye waaw ne ko yow yaa gént nangam ndeysaan mu firil la waaw ndeysaan ba waaj a demee ne kilifa gi ne ko damaa gént bëgg nga firil ma mu ne ko loo gént damaa gént nangam ak nangam ak nangam gént gi de géntoo ko gént gi yow waroo koo gént ñaar ñi xëccoo meeru Màkka waaw kenn moo ko ci war a gént laa ilaha illa xam nga émission bi passé wax naa la lañ instant bi waaw élection yi ki war a gañe dëgg amaana war na koo gént moom war na ko génn moom mi war a gañe waaw aha dégg nga ki war a gañe amaana war naa gént ne du gañe ba mu ko waxee loolu nag mais imaam nag man dama jàpp man ñaar kii ñi gént war ko a seet ñaar ñi xëccoo meeru Màkka boobu dañ ñoo xëccoo meeru Màkka waaw xam nga Màkka dañoo yàgg ci loolu aha waaw yàgg am ay buur si waaw xëccoo meeru Màkka xam nga ne yàgg nga ne Bani Haasim waaw Bani Umayya Umayyata waaw wallaay ndeysaan kat di ko doon xëccoo yàgg na wallaay ndeysaan yàlla ni mu bëggee Bani Haasim rek yàlla mu bëgg yéen bi waaw waaw chaque année rek wallaay Bani ndeysaan Haasim gañe ñooy gañe wallaay moo tax Bani Umayyata mu seen xol yi daa métti wallaay mooy ni xew gannaaw yéen bi waaw ba lin indi ci jafe-jafe wallaay ndeysaan waaw jamono la wallaay ndeysaan ci xew gannaaw yéen si lépp woy xew yëpp fekk loolu ñaaxuma règlement de compte yàggan ya ba léegi moo deman ba ci même bi Alioune toogee wallaay ndeysaan contre la aha si parce que fi affaire bi amee mooy aha après Abu Jahl xam nga ci Bani Haasim la bokk bokk waaw wallaay bi mu nekkee kii buuru Màkka Abu Sufyaan topp ci moom nekk bokk ci Bani Umayya Abu Jahl ba mu dee xare Badar xam nga digg xare Badar waaw fatu Màkka yàggut déedéet yaa ngi dégg bi Abu Jahl dee xare Badar Abu Sufyaan nekk buuru Màkka yàggut fatu Màkka am Abu Sufyaan dugg ci lislaam force wallaay nguur ga jeex yàlla dugal ko waaw dëgg la gaa yi seen xol yi di fët ba moom Abu Sufyaan yal na ko yàlla dool yërmande amin sax doon na xaw a kii tuuti ci xolam waaw ndeysaan yénent bi waaw ilif gi daal gi mu ko yëlef ndeysaan moo ko méttoon ndeysaan yooyu borom xam-xam yi wax na ci du ne waaye comme saaba la te jullit la aha donc yàlla doole ko yërmande allahumma amin ya rabbal alamin su ko defee
bi nga ko waxee loolu mu ne ko Hmm. ñaar ñi xëccoo meel maag kenn moo ko ci war a génn waaye du yow carrément allahu akbar. mu ne ko nag kenn ku mën a doon ci ñoom su fekkee moo la yónni Hmm. nee ko gañe nañ ko ne ko gañe na wala gañe nan ko. gañe nañ ko allahu akbar. mu ñëw wax ko ndeysaan. aha ne ko ah moom ko lii la ma wax aha. xam nga yàlla Hmm. dafa bëgg doomu aadama Mhm. li ma la wax ne ñaar ñi ko war a ñi te ñi xëccoo gañe réew mi waaw. 2014 Mhm. 2024 waaw. yàlla mën na xool ki ko ci gën a neex Mhm. ma jox ko Mhm. mën na xool ki ko ci gën a bëgg Mhm. mu jox Mhm. ki ko ci gën a def ittee pour affaire bi am waaw. mu ëpp ci ñaan lu ci def ci baatin Mhm. saraxa ci Mhm. def ci li ci war lépp Mhm. Hmm? Mhm. mu neex yàlla Mhm. mu décider ne ndeysaan. kii mooy gagné 2024 Mhm. daal di koy valider Mhm. signé ko Mhm. su boobaa Mhm. yàlla kay bu ko neexee Mhm. mu envoyé ko message waaw ma envoyé ko laay jox ko ci musal ko ci tuuti. dégg nga wax ji waaw waaw mu envoyé ndeysaan. ko message ah kon gént xam nga. message la. message la ndeysaan. message mais imam loolu nit ñi da war ngay nañ koo léegi xam da ne. ngay da ngay déposé benn kayit Mhm. supposons ci benn barab liggéeykaay waaw. dama toog déglu ñu Mhm. visa oui. wala benn demande affaire aha. da ngay toog déglu Mhm. affaire par dañu envoyé message si. Mhm. ne li nga doon lijjanti sotti na Mhm. ñëwal nga jël ko Mhm. léegi loolu la gars yi des waaye wala waaw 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 xewi na walaay ndeysaan. kon génte ay message la dëgg la. ay information la Mhm. parfois bu ñëw nekk avertissement aussi Mhm. ndax bu ñu la waree gént goo xam gént day ñëw nekk safaan waaw. ñëw nekk xéewal aha. bu ñu la waree safaan te validé guñ ko Mhm. wan la ci gént gi saraxel nagam soo bañee mu am Mhm. defoo ko Mhm. bu njëkk bi message la Mhm. mais bu njëkk bu ñëwaatee di répété wu Mhm. gént guy répété wu lu dansé lu jar a bàyyi xel la Mhm. gént guy répété wu day am waaw. bu répété wu deuxième fois rek avertissement la Mhm. Mhm. avertissement la Mhm. lan mais la waxoon te lu njëkk mais la ñaare buy répété wu ci safaan la ëpp lu muy répété wu. yëpp mais- day am sa répété wu même bu doon lu xewal sax day. yëpp dafay répété wu ñaar yëpp danañuy répété wu aha. d'accord. waaye buy répété wu moom day am Mhm. lu wér la Mhm. Mhm. su ko defee nag bu nekkee safaan waaw. amaana bi ñu la koy wan validé guñ ko waaw. defal la tout Mhm. nga dem ci ku xam mu wax la Mhm. waxal li nga war a sax nga war a sax bu dee génne safaan la ndeysaan. ñu supprimer ko dëgg la. ndeysaan ndeysaan. macha allah. yaa ngi dégg xam nga yéen ci wax ne ne musiba bi dana wàccee ko asamaan jëm ci wàcc ci nit ki waaw. mu saraxa yi sax way téye- téyel ko ko. aha. loolu dëgg koy la. moo koy ndeysaan firndeel ndeysaan. léegi nag bu fekkee dañ laa wan ne léegi yow nit ki dana nekk par exemple dañu wan la génn diw dana nekk président Mhm. waaye du présidentiel bi ah jamil. gént rek annoncé shukran waaw mën na nekk rek waaw te maanaam du 2024. shukran nga comme lu génn mel rek noonu. annoncé fekk waaw, waa ji si, si, oui. 2030 la war a gañe wala waaw. 2035 waaw mais imam est-ce que loolu mooy dal léeg-léeg ñi ngay dégg ci rajo yi ak kii xam nga léeg-léeg mën nga déggal lu ñuy wax. am na ñoo ba ci xam mbëri ne làmb yi mu léegi leen ñuy dal diwee ci daan rajo ñu yi dem ba ci xamul biir dara yàq. lu leen neex la ñuy wax waaye déedéet am na waay. ñoo xam ne nag ah dañoo leen a wan gént gu ñu validé wul gun wali annoncé ko. ah ñu teel ko annoncé d'accord annoncé te validé guñ ko wali déggun ko gannaaw shukran gu ñu supprimer ko si waaw ndax borom deful lam ca war a def ba tax ñu supprimer ko waaw dégg naa la. yaa ngi dégg si wala diw dana nekk président rek lañ la wax waxul la kañ la ko waaw def. waxul waaw war xamoo nga nag def ci ay élection baax yi ñëw wala yi kañ la war a topp. doon dëgg la. ah Mhm. léegi nag su fekkee ne diw dafa dañ la wax daa nekk président si loolu léegi Mhm. waaye xamoo kañ la aha. loo war de ba mu nekk président léegi Mhm. Mhm. xam nga sama papa am na ku mas a ñaanal waaw. xool mbiram Mhm. waaw kooku perantal la Mhm. perantal laa la wax de waaw. mu wax ay waajuram ne leen Mhm. diw sàngam mi gisuma ko ci mbiram sëriñ Mhm. yoon tubaab laa ko gis yóbbu leen ko lépp ci jàng affaire tubaab mbiru tubaab ndeysaan. dana tekki lépp nu di tekki waaye gisuma mu nekk président Mhm. allahu akbar. ñu dugal ko école tubaab muy jàng Mhm. sa papa di ko ñaanal yaayam di ko seet si Mhm. fu mu mën a sa papa sa dëkk yaayam baayam ñoo fekk ko fa Mhm. baayam dafa gaaw gaañ mais yaayam moo ko doon toppatoo Mhm. ba mu jàng ba pare ba dugg ci gouvernement liggéey siiw def na fi candidat def na fi élection Mhm. Mhm. ba léegi nekkul président déedéet kay.
bi yàlla defee sama papa jox ma yi ma jox nag ma commencé ñaan waaw def samay xalwa mhm xalwa ji mu njëkk a dugg mhm ma géet ñu ne ma diw sàngam kat mhm buñ ko doon ñaanalee sekkere sàngam mhm balaa élection yi yee di ñëw waaw yàlla dana changer mbir yi mu nekk président ah xam nga sama papa waxtu ne du nekk waaw gisuma la wax dëgg si loolu gisuma la waxoon gisuma mhm nekk waaye waxtu du nekk mhm waaye wax ne gis naa mu tekki lépp ci àddina Mhm. wër sa xaalis daraja ndombal tànk tout mhm waaye gisuma mu nekk mhm bi ma defee xalwa mhm sa papa ngi dund mhm ma gis ñu ne ma sekkere sàngam sekkere boobu xam naa ko waaw bu wér la mhm bu ñu koy ñaanalee fii ba élection yee di ñëw mhm yàlla mën naa changer mbir yi mhm mu nekk président allahu akbar ma yeewoo wax ko bi ma génnee xalwa ji wax ko sama papa ne ah man de léegi mag laa mootuma def rek aha waaye comme xam nga këram te xam nañ la aha ah man ko nga wax ko bu ko itteelee mhm yaa këram ah xanaa man dem seeti gars yi rek ma të waaw waaye keroog defal naa yàlla rek dem mhm day ci buntu kër mhm ñu gisee xàmmee bi gaar gee garde corps bi ñëw di ma bàyyi sax bàyyi mhm ñu ñëw ñu nuyuwante mhm comme sama papa moo yónni mhm ma santoon benn xalwa ma def ko am lu mu ci gis nga feeñ mhm ci nangam ak nangam mu ne naa ñëw wax la ko mhm ma damay génn weneen benn dëj mhm su ma demee ba ñëw mhm dugg ci kër gi xaar mhm ma dugg ci kër gi toog xaar ko ma dem aéroport jël vol dem Tamba Yaxaan dem ci dëj ba ñëw mhm heure añ la egsi mhm ñu añ ba pare mun maa fexe ba gis waaj allahu akbar munu maa moom daal ah añ nañ ba nit ñi yaweeku waaw seen secrétaire yooyu ñëw na ne mhm diw ak diw ak diw mhm diw sa kilifa gi mun na ngeen xaar ko day na soxla ndeysaan ma ne ko waxul ma la mënu ma dee ma ne ko waxul ma man ñi diw ma ah dee ndeysaan ah ma toog ba yàgg ñëpp dem ma ne ko man naa ngi dem wallaay waaw waaw paa bi gardien bi xam ne ab paaloon ma ne ko ah yaay sama seede de mhm mhm loolu dafay dugg ci li sëñ bi waxoon ne mhm gisuma mu nekk fay gisuma wallaay ndeysaan soo te moo tax génn mhm dafa mhm doy waar dafa doy laaj waar. am wallaay waaw dafa laaj xam pourtant nag de mhm la ma gisoon man mhm 100 000 francs la ma waroon jox ak mbuusu suukar allahu akbar wallahi laa allahu akbar maa ngi ko seetloo sama bopp allahu akbar lu yomb ci koo xam ne yaa ngi ay milliards ndeysaan xanaa man damaa sànni téeméeri 100 000 laa ilaha illallah ca Surtout ta ko que- topp benn 100 000 francs wallaay ndeysaan te dëgg loolu la buñ te loolu avant loolu mhm dañ fa mas a dem mhm ma ànd ak suma mag Mhm. suma yaay mhm suma mag bi ne ko mhm xale bii nga gis de mhm man de xeebuma ko mhm maa ko mag topp ci man sax waaye sëriñ la man na mooy sama sëriñ mhm loolu sama papa boo ko utee ci moom da nga ko gis mhm man nga ko ut ci moom da nga ko am mhm ba mu xàmmale ko loxo ndeyjooram ba tey mhm ñu bokk néeg lu ma mas a wax gis naa ko mhm lu ma mas a wax gis naa Gis ko nga ko. wàcc ak Abdou Diouf gii lépp wax na ma ko laa ilaha illallah lu ma mas a wax gis naa ko ndeysaan man moom gëm naa ko mhm man ma ah waaw mun ngaa baax mhm keroog mu jox ñu dara keroog sax safar moo ñu indi ba suñu kër mhm ma ne ko danaa la ñaanal mhm su ma la ñaanee danaa la gisal mhm su ma la gisee lu ma la gisal da nga ko gis mhm gannaaw loolu nag ci la gént gi feeñ xanaa ku texe woon na ba pare waaw pasoon na texe kay ah laa ku mel noonu nga xam ko ah moo tax léeg-léeg daal yàlla daal mbir bi am na ay changement waaw mais léeg-léeg nit ñi li leen di yombi da leen di kii nag waaw léegi mu dogal dara ba changé ko aha aha ndeysaan léeg-léeg yàlla dogal dara ba noppi changé ko sans ko waaw mhm mhm parce que mbir yi ay rawante la de. waaw waaw ay walaay course la ay course la loolu ah dana kii dëgg la wala mi def ñëw romb la dëgg la walaay ndeysaan loolu la ñuy wut réew mi mhm yow boo ñu góorgóorlu ñaanlu walaay ndeysaan dafa am secret yoo xam ne buñ la ko defalee ah da ngay am chance nekk président mhm am secret nekk président sax dafa am waaw yombul bëgg nekk président secret bi am na walaay saaw looy sangoo looy bari na ñu koy wax waaye xamuñu ko luñ lay liggéeyal ci kurus ak looy jàpp yow di ko jàng tak tak yomb la mhm wallaay ah ñetti tudd la ñetti ismlaay la ndeysaan ñu ngi ci asmalaay usnaay waaw waaw
du ma ko wax nag ci déedéet loolu du waxu tele asmaul laay xusna ndeysaan ñett ismu laayal ñu ngi ci biir asmaa laay husna ndeysaan boo koy sikkal li mu sàngal ah kenn mën naa tey nekk président su fekkee yaa koy ut laa wax ah mais imam de yow élection yi jib si waaye gars yi war na laa dégg nag waaw xam nga xam-xam du caaxaan xam-xam du caaxaan te yàgg a wax ci mbir yi yàlla di ma wan dara wax dëgg yàlla waaw yàgg naa ci def lu bëree bëri mujj sax damaa dem ragal ndax nit ñi dañ lay catu ndeysaan ndeysaan wax dëgg la walaay waaw waaw rax mujj gi ma bëgg a siiw Kaolack ak Saalum mu mujj ma wàññi waaye am na ay kilifa diine yu mag yoo xam ne ba may wax ci ñoom maa waxoon ñëpp teg nañ seen bët dëgg la ni ci dikk ndëndëm dëgg la ma xëy ne leen pourtant émission bi léegi mu jeex allahu akbar yooyu da nga koy doo ko ñeme sax déedéet walaay doo ko ñeme waaw loolu la ko ñemee wax nit xam walaay ndeysaan yenn la daan wax rek walaay waaw waaw def ci tuuti rek ndeysaan commencé siiw ndeysaan ndeysaan moo tax ba nit ñi ma yow yaay borom gént yu garaaw yi man nga ne maa ngi xaru waaw dëgg la ndeysaan macha allah sëriñ Maxtaar lu fi ñëw rek waxal ma fi rek ndeysaan waaw bi ci jiitu nag xam naa ko day lépp turam masalan mu ni dafa gént garab gu daanu garab gu mag goo xam ni dafa daanu moom la gént garab gu rëy gu daanu kilifa la gu génnaati gu ko jege wala gu ko sori gu ko jege gu siiw gu mu xam daanu génne àdduna moom dana ko xam kilifa gu rëy kilifa gu mag génn àdduna loolu lay firi garab gu rëy gu daanu kilifa gu mag la génn àdduna ndeysaan kenn du ko dégg laa ilaha jërëjëf sa imam sëñ Maxtaar ki ci topp moom nee na dafa gént yéeg ci kaw garab bi mu ci yéegee nag mel na ni lu bëgg a wàcc mais bu demee bay wàcc jotul daanu mais daa mel na lu doon daanu mais mujjul daanu daal waaw ak wàccam nag moom nee na avant muy wàcc yeewu na mais gént na daal nekk ci garab gi bu nekk ci car bi nekk ci bi ci des kooku ak yëkkatiku yàlla daf ko koy defal waaye bu yëkkatikoo ba ca kaw nag na fexe mu wàcc ay ñaan balaa yàgg daal dana yëkkatiku ci turam wala ci darajaam wala ci wërsëg wala ci balaas yëkkatiku moom mut la xam yëkkatiku day yëkkatiku waaw ku xëy yëg ci garab yëkkatiku moom mbiram daal dana yëkkatiku ndeysaan su yëkkatiku ba pare nag na fexe def ay ñaan ak ay sarax mu bañ a daal lu ko téye daal kooku saraxam meññeent mu ñuy lekk la buy saraxe daal mu saraxe luy waaw mango masalan waaw luy meññ ci kaw ay fur wi daal waaw luy meñ ci kaw waaw jërëjëf ci kaw lay saraxe bu saraxee yëkkatiku yëkkatiku dana fa yàgg dëgg la waaw mi ngi nekk ci kaw daal tim ay nit waaw waaw dana yëkkatiku daal ci kaw mbooloo ndeysaan dana nekk ku siiw ku koo xam daal ndeysaan dana yëkkatiku ku am solo macha allah tim daal ay maasam incha allah mais imam kii nag mu ni moom dafa gént tàbbi ci ab teen xam nga teen waaw teen bi ni roote teen yaakaar naa ci dëkk village yi lay am xaw ma am na Saalum wala déet gént waaw tàbbi ci teen baaxut baaxul gént dugg ci teen ba am ndox moo baax ah ñu dugal la ci su fekkee da nga cee dugg teen bi am ndox fees dell loolu moom ubbeeku wërsëg la xam yaa dugg ci sa sago waaw ba nga ci duggee teen bi bëri na ndox ubbeeku la ci wërsëg waaw waaye gént nag piw ci teen daanu ci waaw kooku jafe-jafe la dëgg la gàllankoor la ndeysaan gàllankoor yal yu na ci métti yàlla musal ndeysaan yoo xam ne bakkan mën na cee ndeysaan imam ki ci topp nii mu ni moom dafa gént yor masalan lu mel ni gerte lu ni bay ci suuf lu mel ni gerte mu ànd ak ngooñ ma meññam tel daal waaw gént gerte ay xat-xat la ay gàllankoor la di ko lekk ni wala gént yor ko nii rek gént gerte daal baaxut fet su fekkee gént gerte gi gerte bu muy xolli la ay wor la ay wor la dana jëflante ay nit su fekkee am na luñ ko dig wor dana ci am salaamaaleykum wa rahmatullah allo waaw xam naa dafa dagg
gént gerte mm, ay war-war la mhm, ak i gàllankoor ak ay xat-xat mhm, kenn du ko dindi mhm, su fekkee ne tool la mm, tool bu naat waaye gerte la mm, wërsëg la mm. waaye wërsëg bu yéex la allahu akbar la ilaha ni nga ko faram fàcce noonu de sa tet nga ni boo génte muy toolu gerte bu naat nii naat bu yaatu wërsëg waaye wërsëg bu yéex la tey balaa nga cee jot ah yàgg laaj na waaw yéex allahu akbar sa tet waa gént war ci fas nag gént war ci fas su fekkee fasu ngawar la ak ngoro la fasu nga war mooy lan ndax am na ñu mooy fas boo xam ne takkuñ ko saret ah nga yéeg waaw yaay yéeg ni rek ci kaw waaw waa di balaa yàgg da nga am ak ngoro encore su fekkee fas wi dawal nga ko ba wàcc sa sag maa ngay dugal ko sa kër yeew ko da nga ko takk su fekkee fas wi dafa daw nga daanu ba rek dana tas allahu akbar sa tet non sëriñ Maxtaar allahu akbar macha allah mais imam kii nag nee na moom dafa gént masalan meññeefteef mu nekk ci kaw lu mel ni ay mango wala ay pomme wala ay banaana loo xam daal ci kaw lay nekk xam nga ñaari meññeef moo am am na meññeef buy nekk ci suuf lu mel ni ñambi wala gerte yooyu ci suuf lay nekk mais lu mel ni tàndarma banaana pomme yooyu mango ak meññeef yi mel na yëpp xaalis la xaalis la waaw boo génnee mango balaa yàgg moom da ngay am xaalis dañ la jox xaalis mango pomme waaw orange yëpp ay meññeef yoo xam ne wërsëg buy ñëw la te du yàgg day gaaw du yàgg day ñëw dëgg la sa soxla maanaam wërsëg bu ñor bu egsi la sa loxo léegi ñu jox la xaalis ndeysaan waaw xaalis bu nga bëggee te du yàgg mooy meññee tam gént wërsëg gént mango orange banana pomme yooyu yëpp wërsëg la xaalis la bu egsi ndeysaan egsi ci sa loxo bi du yàgg ah kon de kooku man war naa koo gént ndeysaan ki ci topp nii moom nee na daa gént nekk ci tool dugub mais dugub ji nag kenn góobu ko xam nga góob mi ngi ànd ak kii daal gitax bi ak gubu dugub ji ak yooyu daal moom nag mi ngi ci biir bu ñor xomm te góobaguñ ko waaw wërsëg la wu bëri wu barke wu sotti te egsi na waaw kenn du ko dindi kon daal moom mi ko gént ñu ne ko incha allah yaa ngi ci xewal saraxe dugub na saraxe dugub moom kay jamono ji jamonoom day neex moom la jënd bu sotti wërsëg bi day ñëw egsi ci moom beeku wërsëg xaalis yëpp day egsi macha allah waaw te doo am benn jafe-jafe waaw kii nag ni moom dafa gént nekk ci biir géej ay wàgg nag mi ngi dem ak ñoom mu nekk ci biir daa mel ne luy sangu ak luy féey gént nekk ci géej wërsëg la alal la waaye alal ju jafe la balaa ñu te jot ngay sonn allahu akbar la ilaha nga xam yaa ngi ci géej gi di sangu wàgg yi mi ngi dem ak ñëw alal la de wërsëg bu bëri la de waaw waaye balaa ñu te jot da ngay sonn da ngay ñaanlu wala da ngay sonn ci liggéey da ngay sonn pour wërsëg bu door a egsi foog nga sonn ci wërsëg la boo xam ne salaamaaleykum wa rahmatullah war nga cee jot de waaye da nga foog nga sonn ci ndeysaan macha allah imam laaj yi jeexul sax mais ci récit bi ñoo ngi nii signalé ci heure bi xam naa ñu dem ba ci kanam rek signalé nañu ñaari yoon waaye xam naa ñu ñaan la rek waa récit ngeen may nu 15 minutes rek ñu àggalee tuuti soog a mën a ñëw waa imam ku gént nag ku dee masalan nga gént nit ku gaañu waaye nag ki gaañu ni yow xamoo ko gis nga ko nag mu nekk néew su boobaa da nga naan ku gént néew rek ku gént néew waaw sukkuran gént gis néew waaw wala nga tiim ko gént néew xaalis la gént gis néew bachar boo gént dañ jox la néew ba nga téegu balaa jënd suñ jox la mais boo téewul néew bi nag nga gis ko nga tiim ko rek xaalis la néew xaalis la bu bachar allahu akbar néew xaalis la kon de yéeme na mais gént nekk ci oto nag tukki la wala jabar su fekkee nit dañ ko dig oto su géntee oto day am oto su fekkee nit ki diguñ ko oto nag mu gént gis oto dana tukki balaa yàgg tukki mu jege
wala mu am jabar ci lu jege su fekkee nag jigéen a ko gént moom itamit bu amul jëkkër balaa yàgg day am jëkkër dëgg la ndeysaan imaam xam naa benn ci des ci laaj yi muy ku gént am doom ku gént am doom fajuk aajo la aajo ju ñaan faju bu nangu la ndeysaan macha gént allah ëmb aajo bu fajoogul la gént am doom fajuk aajo aajo ju ba ñaan bu fajal la nangu ndeysaan ndeysaan macha allah macha allah sëriñ Maxtaar macha allah yal na yàlla doole guddal fan wi te yokku wér gi xam naa leen naa li duuf ci nag wi xajul ci cin li nañ ko annoncé rek pour nit ñi bàyyi ko xel waaw bu defee semaine yi di ñëw ñu xam heure bi bu jotee ko am sa gént waaw nga oote direct ñu firil la waaw xam sa gént dafa Allo. baax sëñ Cheikh Diagne daana wax ne na ngeen xam seen gént yi ñàkk xam maanaam sànni sa gént baaxul dañ lay jox message ba am solo nga war koo xam nga négliger ko donc ko xam wala ndes ba ah allo salaamaaleykum wa rahmatulah imaam ñoo ngi ni signalé ni heure bi jeex na nga ni sëñ Bay Jaxate da doon wax ni sëñ Cheikh Diagne si moo ko waxoon ngeen xam seen gént yi nga sànni sa gént baaxul gént waaw message la bu jógee ci yàlla ndeysaan ndeysaan ci yow walaay nga waaw war koo xam dëgg la xamoo ko négliger ko loolu loo ci am dara lañ la waxoon dara perte nga ko. ndeysaan da nga koy macha allah sëñ Maxtaar bëgguma la dog sax fi nga nekk xam naa bu ko defee rek sa kàddu gu mujj tàggoo wala conseil boo xam ni wala ndimbal moo xam ne da nga ko jox jaam yi doon seetaan moo xam sikkar la wala laay joxe tooro joxe tàggoo nit ñi nañu fonk ñaan ak ñaanlu ak faju ak fegu nit àddina bi boo ci bëggee ne da ngay wér soo wéree mën a doxal mën a liggéey mën a am mën a jaamu yàlla mën a wécci sa njaboot man fee ne su ko defee nit ñi nañuy saraxe sarax dafa baax nañuy fonk sarax tey ñaanlu tey sangu tey suuru leen lu ci nekk am na lu muy jëriñ ci yaram doomu aadama ku gént na nga ko laaj borom xam-xam bu mën a firi gént mu firil la ko wax la nga war a def loolu message la bu la yàlla jox man koo jëfandikoo waaye kilifa gu toll yàlla jox la message xooloo ko te bu la nit ñi yow joxoon benn message li nga liir walaay ndeysaan bala la yàlla doon dig sax ca loola doona ca far jot saraxel nangam sa waaw ba say ubbeeku nga làng waaw ñu waxal ko ci gént defoo ko ba loola paase léegi loolu yow doona jot walaay ndeysaan walaay ndeysaan xooloo ko sax yow dëgg la dëgg la maanaam message bi liiroo ko sax liiroo ko dëgg la dëgg la yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne mooy indil nit ñi ay gàllankoor ay gàllankoor walaay ndeysaan waaw tey jii par exemple nit ki toog gént feebar feebar boo xam ne dafa la dal ci kawam waaye validé guñ ko saraxel nangam saraxel mu deñ supprimer ko dëgg la nga toog ba feebar ba ñëw nga dem ci hôpital rajo walaay analyse te sarax a gën a yomb ordinaire te sarax benn sarax rek boo ko defoon ñu supprimer ko ñu supprimer ko walaay ndeysaan tuuti la dal dëgg la yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel walaay kuy tukki xool sa tukki ba xam baax na kuy tàkk soxna xoolal ba xam foo ngeen yooyu yëpp dafa bokk ci nga xam ne ndeysaan bu ko nit ku dul def respecté wu ko tig lëndëm lay dox dëgg la kon yooyu nañ ci bàyyi xel gannaaw loolu itam ñu dénk nañu émission bi ñu koy déglu di ko seetaan fas dañ ci yéene wàccee ay njëriñ yu bari ku am gént nga su émission bi commencé nga oote laajte ko ñu firil la ko bu laajee sarax ñu waxal la ko nga dem def ko loolu sa njëriñ la mais pas ñun suñ njëriñ kon nit ñi ñu leen di laay biir waaw laay ngeen kii ko incha allah war bëgg nañ cee maye ay xam-xam yu bari su ko defee nekku nit ñi topp loo xam ne boo koy def feebar du la yomb walaay boo koy def doo tëju doo gàllankoor loo xam ne booy tukki def ko doo accidenté yooyu yëpp walaay bu nit ootee làkk ñu ngeen leeral ko walaay ndeysaan ñu may ko ndeysaan parce que mag ñi dëgg la yàlla
dara du hasard. dëgg la da koo yàlla def dara hasard walaay ndeysaan. téeméer at ak nangam. aha dafa toog nelaw di yeew rek di gudd dëgg fan. la dëgg la walaay ndeysaan. dafa am lu mu def. mhm luy mayee gudd fan. mhm yàlla nangu ko. mhm validé ko. mhm mhm bind ko signé ko kenn du ko dindi. walaay ndeysaan. li nga war dund yëpp. mhm mag ñi. fii ñu bëri ñoom kenn ku nekk li nga war dund junj nga ko. dëgg nga ko walaay. boo jëlee ku mel ni Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. ci andi at yi mu am fanweeri at. wax na ne la sama bàyyi dundoon jox nañ ma ko maa ca wàññi. bàyyam dund juróom-ñaar fukk at ak juróom-ñaar. moom mu gane àddina 1975 1900 la gane àddina génn àddina 1975. kon bàyyam ci ëppale na ko ñaari at. lu tax bi muy am fanweeri at mu wax loolu. keneen noonu keneen ku nekk ci mag ñi. kon loolu dañ koy ñaan yàlla ba yàlla nangul leen ko. kon ñaan yàlla nañ ko fonk. di la gërëm bu baax oustaz. ñaan yàlla. occasion yi yëpp yaa ñu ko may. di jëm Seydi Wuri Bab mi nga xam ne mooy borom kër gi. mooy directeur bi. ko ñaanal yàlla. di ñaanal ñi seetaan télé bi yëpp. di ñaanal réew mi. ak waa réew mi. ak borom réew mi. di dénk waa réew mi. waa borom réew mi di góorgóorlu ci soxlaay askan wi. askan wi sonn nañ. te soxla nañ ko. dénkaane bi ñu leen dénk muy réew mi. ëllëg fa mu dalee ba fa mu yem. yàlla dana leen. dinañ ko laaj walaay ndeysaan. kon nañ ko bàyyi xel. dëgg la. waaw su ko defee loolu daal. ay dénkaane la. ñu ngi koy dénk ñëpp. di ñaanal ci réew mi jàmm. yàlla mooy borom jàmm. kum jàmmal nga am jàmm. yal na yàlla boole defal jàmm. asalaamaaleykum. amiin macha allah macha allah. Sëriñ Maxtaar la woon ndeysaan jóge ba caaro yi comme laa waxan ci commencement bi rek di boroom xam-xam nag ci fànn bu nekk muy ci wàllu sariya ci wàllu tariqa ci wàllu asrar moom it te mu tabe ci lool nag te ni mu ko amet noonu la ko mën a joxe yéen a ngi doon dégg comme ni mu doon transférer leçon bi nga xam ne même boo loo dégg di lim lay jox di nga ko mën a jël sëñ Maxtaar ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm caaro yi sori na lool mais sa mbaax sa woyof sa disponible ak jamono xat-xati ni mu tukki mais teewul nga bàyyi rek ñëw sunu borom mi am fay yal na la fay bu ko defee temps bi xoj nanu lool nag mais ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di balwaat ak ñëpp nag di nuyu borom kër gi moom it Seydi Wuri Ba di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko doole taxaw jamaati wi yal na ci yàlla teg loxo yëkkati ko ba àddina ñëpp dégg ko xam sa dina bu ngeen topp ak sëñ Maxtaar incha allah am na ay xam-xam yoo xam ne fas yéene na pour dimbali ci jaam yi comme li mu wax luy tax nit ki gudd fan luy tax nit wërsëgam gën a ubbeeku ak luy musal nit ci ayu oto ak luy tax nit ki ubbeeku ci yu bëree bëri yoo xam ni chaque émission rek bu defee ba pare dina am benn boo xam ne dina ko sarax jaam yi ne kuy def lii incha allahu yàlla dina la defal lit képp ku am problème mu génti pare na pour firi leen ko kon sëñ Maxtaar amuñu sa fay yàlla mi am fay yal na la fay xam naa ñu dem ba wakaam rek fu mel ni cité Alaaji Malick ci monument sunu mbokk bopp sunu xaritu bopp di sunu wëlëre sëñ Assane Jaxate di koo xam ne kenn la ci ñun di ko baax ku am diine ku yiw ku dal ku oyof Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu ñu génnee foofu di dem ba Aslam Grand Médine moom it di nuyu sunu yaayu bopp yaa Adja Fatou Bintou Rasoul moom it ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ziara di nuyu mboolem jullit yi nu jàkkaarloo woon yépp nag góor ak jigéen mag ak ndaw di leen jox dig daje ajuma bii di ñëw incha allah in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah